أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن يتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jil mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. fas ànd ak yéen fas yéene andil leen xasee si Ahmadu Bamba bu am solo. ñu fas yéene ko waxtaan ak yéen muy xasida gu ñu wax yaa xayra dayfi, nga xam ne sëriñ bi da ci waxtaan, da ciy fàttaliku, da ciy sant, da ciy jàng alxuraan, da ciy def lépp ci jaamu yàlla muy weeru koor di gan gu tedd googale. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kaana yuminu billahi wa yawmil axir fal yukrim dayfahu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bu su mujj ba, boo amee gan nanga ko teral. moo tax Sëñ Tuubaa wax ne bismillahi, suñu tàmbale suñu wax ak suñu jëf ci tur yàlla. arrahmaani, buur bi nga xam ne mooy xel mbindeef yëpp ci àdduna. arrahimi, mooy buur bi nga xam ne mooy dem julliñee ci àllaaxira. sëñ bi nee na wa sallallahu, yal na yàlla dolli teral taala te kaweel ku moom jëmmu joojale ala seydina suñu sang wa mawlaana tey suñu kilifa aji méngoo suñun muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa sallama tamu jàmm ko tasliman jàmm ju wér, jàmm ju ànd ak mucc. mu ne xadis taxala jàppandi na ci ñun ramadaana muazzama, weer yi nga xam ne mooy weeru kooru màgg wi de. sëñ bi nee na allahuma yow yàlla, maa ngi lay feeñal di la won di la seedaloo ne inna habibi ni ki sama soppe bii wa xalili tey sama xarit, kooku daal mooy sëhu ramadaan, mooy weeru koor. sëñ Tuubaa nee na xadis taxala feeña jàppandi na alay ci man yawmal isniin bisu altine ama xamsin wa salaasina miatin alf, muy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom. wara xabtu sopp na bihi ci moom, waaye wasalamtu ci la mucc alay ci moom de biasi xasidat ci bi xasida. kon fa taqabalaha, nag ma ko nangul min nii ci man yow yàlla, waaye wa baarik lii nag ma barkeelal fiiha ci moom. wajal ha na nga def fawqa zanni, mu kawe sama njortu fii daarey ni ci ñaari kër yi de. allahumma yow yàlla rabbi ramadaana, yow mi nga xam ne yaay borom weeru koor, sallim li musalma ramadaana weeru koor, wa sallim ni ta nga musalma ramadaana ñeel weeru koor, musalma ci weeru koor waaye musal weeru koor ci man. wa sallim hoo ta nga musal ko min nii ci man, wa sallim nii ta nga musal minhu ci moom. wa jaaluhu te def ko mu taxabalal muy lu ñu nangu, yow sunu borom mi nga xam ne yaay aju nangu ji. amin ya rabbal alamin, yàlla ko yàlla def. mel na mbokk yi loolu mooy tarjumaan ji, moom lañ doon jiital. ñu bëgg a ñëw ak yéen ci xasida gi. sëñ Tuubaa nee na yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, yow gan gu tedd gi ñëw nga ci mbégte waaye ñëw nga ci cofeel de. kon ñëw nga fi nga war a ñëw. ahlan wa sahlan, maa ngi lay tatagal, maa ngi lay sargal. wa tarxiban bila adadi, maa ngi lay sopp gu amul fu mu yem, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo konte. sëñ Tuubaa nee na la zilta dayfan kariman ghayran abadat, du dañ mukk moom gan googu la di noon gan gu tedd gu ñuy siyaare abadan ba faw. mukarraman bi xiraata haati wa sadadi, nee na muy gan gu ñu teral ci taxawaay jaamu yàlla ak rafetal. nee na weer woowule muazzaman inda rabbin la sarika lahu, sëñ Tuubaa nee na gan la gu ñuy màggal ci sunu borom bi nga xam ne kenn du ko bokkaale. wa inda ahli tuqaa,
wala ilmi warastadi ak ñi nga xamante ni ñi ñoo am taqwa mi ragal yàlla ak ñi ba pare amit xam-xam am ak njub ñoom itam dañ koy màggal de la zilta maahiya aw zairin wa xaadiya aw needu dañ mukk moom gan googule di far lépp rëcc-rëcc waaye nag muy faj taarida wa taarida ahyaari min al xaladi di faj aajo ñi nga xamante ne nii dañoo am aajo te di ko sàkku ci sunu borom ci barke ba weer yile ak seeni xemmemteef lépp suñ doom dañ leen ko jox te saxal ko Sëñ Tuubaa nee na wa saafidan ku la seytaan bi man maahu yaay gan gi nga xam ne yaa tënk seytaan yëpp ba ànduñu ak yow ak képp koo xam ne ànd naag yow nga garanté ko ci seytaan ak lépp lu bokk ci moom wa moo tax xifan li zawil ihsaani bi safadi waaye yaay xéewalal képp koo xam ne aji rafetal la te jublu yow gan googule wa muzihiban kul ahzaani nadiqu biha Sëñ Tuubaa nee na yow gan gii yaay dindi lépp njàqare ak bépp xat-xat fii dëhri af idatan yaa mushiba nakadi mu ne ko ci jamono joojale lépp muy njëriñ yow mi nga xam ne yaay dindi ak njàqare ci suñu waajo mu ne ko wa zaidan kula amin na nufuusu bihi dégg nga lu am solo la mu ne ko yaay dolli nag bépp at lépp loo xam ne moo ñu texeel min juudin moxnin karimin naafin sayeri bàyyi ko ci tab ak xéewal ay am ay koom yu tedd ak njëriñ yu dolliku mu ko yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadala na yow weeru sama borom yow weer bi nga xam ne yaay weeru sama borom yi ci yow la ñuy tegtaloo bi laylatul qadr zaatil fadli war a gadi guddig laylatul qadri mi nga xam ne borom ngëneel waaye di borom xéewal inni uhibbuka hubba zaatala bi man Sëñ Tuubaa ku la sopp la ànd ak jëmm ji di la sopp di la sàkku min malikin fii ka isaadin bila awadi bàyyi ko ci sama buur ci yow muy ak texe ci lu cofeel kon man Sëñ Tuubaa daal za tawbatin fii ka aydan maadiya abada maa ngi tuub ci yow ba faw ci lépp loo xam ne wéy na bi zikri wa sukri wal qur'ani li ahadi may di ko def ci tudd yàlla ak sant ak jàng alquran mi nga xam ne genn téere la wala genn sunu boom kennal na ko inni man Sëñ Tuubaa xat tubtu fii sabaane an rajabin man daal maa ngi tuub naa bu yàgg ci weer wi ñax saxbaan walis rajab nag mu ne ko lu tax mu ne ko mu ne mujaddidan fii ka fashad li bi tarki dadi kon nag maa ngi yeesluwaat ci weer wi kon nag ma nangul seede ma ci ànd gi ma ànd gi yow ci lu sikki sàkka mu ne ko li sahat bi arzi kitaaballahi fii ka huna nang ma seede yow weer wi ci gi ma jàpp alquranul karim nang ma ci seede fii ak fa ñu jëm illati xaali yowma sabti wal ahadi jëm ci mbiru bis bi ñuy wax samedi ak dimanche nang ma seede ci loolu mu ne ko wasahat bi xubbika xubba zaati zaati am yaa amali mu ne ko yow weer wi nang ma seede sama cofeel ci yow ak cofeelu jëmm ji yow mi nga xam yaay sama mébét wakun xabibi yow mal hawli wal kamadi waaye na nga doon sama soppe ronte naa nag bis bu tiis ba ak coone ya mu yomal xiyaam inni man Sëñ Tuubaa uhibbuka yaa sahri siyaami man daal ku la sopp la yow weeru koor bila rizin fa ahlan wa tarxiban bila adadi ci lu dul ak mbañeel ci lu dul ak werante maa ngi lay tatagal maa ngi lay sargal ci lu am ak lim wala fu mu yem kon mbokk yi lu am solo la gis ngeen kon xasida gii ñuy wax yaa xayra day fii gis ngeen ko kon nag mi ngi noonu dafa naa ni Sëñ Tuubaa kenn mun koo xam fi mu teg weeru koor ak ni mu ko fonkee yan ko yàlla fayal te lépp luñ ci jàng di koy ñaan yan ko